Bon, talibi gisunu lu ci luddul ndariñ ndax déjà ben day désenclavé quartier bi ndax té kanjalan amon nañu jafé jafé trop pour accessibilité ñëw fi pour ñëw fi légui bo xolé boulevard bi dafa raccordé wu directement ak 54 bi donc franchement quartier bi mom alhamdullah c'est désenclavé ndax habitants yi dëkk fi wara xey marché bu ko wara dem escale bo xolé légui tataay dañuy ñëw bu fi sans problème yépp fi ñi ñu bari dem ba centre ville waaw franchement talibi dal gis nañ ci ndëriñ waaw mais nak bu ñu mënon jappalé aussi yenen axe yu ndaw yi war ñëw fi mu ñëk dañ daan dox ba 54 bi feulé pour mëna am auto légui lool yépp amatul alhamdullilah dañuy jël tata bi fi leen di fex ci ñu jël dem seen yoon même boy jakarta aussi bon content na ci trop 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 ça fait de cela yagana loolu ñun am musuñu am za talibi ni gaay xewal ñuko ñoo défar ñuko ni pavé yi bon content nañ ci ñu leen di féliciter ñu ko défaré tamit waaw dañ da am difficulté pour génn fi sa moy loolu bala ñu jot 54 bi ça fait de ces problèmes quoi di am ay problème bala ñu jot 54 mais heure mon c'est vite fait dañ tal légui lañu ak 54 ñu dem client tam dañ ñuy wacc ainsi de suite taximan dañ ñew tamit bo nekk gara nga na ñew kanjalan dañ leen xamuñu fofu sax mais légui mo bo ne gara dañ ne premier rompé wala deuxième rompé ce qui veut dire xam nañ yoon bi légui baana waaw ñun dañu bëgg gaay jéenu ñu amorcer lo moy suñu problème fu mu nekk ni amorcer buñ ko jéene waaw mu nañ ni régler nañ situation ak lén tam ndox bi day taa suñu côté ni dañu bëgg ñu régler situation bobu tam waaw liggéey bi rafet na moom baax na parce que ñu ñuy yor moto mais yoon amulon mais légui gis nañ ni yoon bu baax yoon bu rafet waaw yoon moom rafet na ñuy ñaan yàlla képp ku ñuy jàppale yoon bi baax yàlla na yàlla barkel waaw loolu rek lañ am lu ñu wax si kaw tali bi tali moom rafet na waaw bu njëkk bi moom bu ñu nee ñu ñëw côté bi sax dañu ne néew na mënuñu dugg parce que yoon amul boo ñëwee ba fii sa machine mu nappaan ngir man kam yoon léegi moom alhamdulillah gis nañu yoon waaw ñuy sant yàlla bu ba ak waa ñu ñëw defaat yoon bi mais ñu leen di gën a ñaan nañu jàppale yoon yi si biir dëkk bi loolu tam am yoon.